الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساهني لوطني به نفى ما أنفني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi ñu leen nuyu baax a baax di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di yawmul jumaati ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu jàmm bu baax a baax. ñu ñëw tay rek ci tomb bu am solo muy mbokkoo ci wàllu diine naka noonu tamit danañ ñëw ba ci mbokkoo ci wàllu deret ni ñu ko war a sàmmee ak ni ñu ko war a bàyyee xel insha Allah taala. li ko waral mooy ku ne xam na ne maanaam réew mi ca jamono yi képp kuy suivre mbir yi bari na ay coow bari na ay coow yu fi nekk yoo xam ne maanaam bët bu set nga dégg ci ay déclaration yoo xam ne mën naa indi fitna ci wàllu maanaam boddante ko ci wàllu xeet ak yu mel noonu te ku ne xam na ne lislaam dafa ñëw ngir jële fi loolu ku ne xam ne maanaam lislaam dafa ñëw mbokkale jullit yi wane ne xeet daal maanaam amul li am solo mooy nit ki ñi ngeen bokk nekk daaru iman te dëgg nañ ay déclaration yoo xam ne mën jóge na ci ay way politique ñi nga xam ne ñoo ñu jiitee ñuy def façon déclaration yoo xam ne ci wàllu boo doon xeet mën naa indi fitna te ku ne xam ne loolu lislaam da koy bàyyi xel baax a baax. borom subhanahu wa taala wax ci ayatu quran yu baree bari wax ne jullit yëpp ay mbokk lañ moo xam nga nekk beneen xeet moo xam kee nekk beneen xeet moo xam lu ma doon rek waaye ay mbokk ngeen te dafa war ngeen jëmale googu mbokk muy baan a'uuzu billah borom bi subhanahu wa taala wax ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum mooy way jullit yëpp ay mbokk lañ te dafa war ñu yëwalal mbokk nga xam ne doo kenn sañca maanaam dogale jullit yi ci maanaam moo xam jële ko ci wàllu wax wala ci wàllu jëf kon loolu war soo ko bàyyi xel baax a baax. ci wàllu islaax bari naas ci mbokk yi war a jullit yi war a yëbandoo da ngay gis ne borom subhanahu wa taala wax na ci aaya boo xam ne mu ngi wane ne yiw mu gën ko mën a bari lu dul bokk na ci maanaam yëwanal diggante ay nit maanaam diggante ay mbokk moo ay mbokk jullit wala lu ma doon nga yëwanal leen muy laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naas kon loolu war ñoo ko bàyyi xel baax a baax. moo tax ci xadis boo xam ne Abu Ayyub al Ansari yi moo koy nettali an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal alaa adulluka ala sadaqatin hiya xayrun laka min umrin naam qaal naam ya rasulullah qaal tuslihu bayna naas iza fasadu wa taqarrabu baynahum iza tabaadu mu ne dañoo jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ndax du ma la tegtal loo xam ne moo gën ci yéen jur gu xonq moo gën ci yéen àdduna ak li ci biiram ñu ne ko ahakay yow yonent yàlla bi mu ne tuslihu bayna naas mu yëwanal diggante nit ñi fekkee yàqoo nañ naka noonu tamit nga jegeñal leen su fekkee soriwante nañ kon al farq bayna naas muy diggante teqalikoo diggante way gëm yi ku ne xam ne nekkul lu dagan te képp koo xam tamit yaa ngi koy def moo xam lu mën a doon tamit yaa ngi def loo xam ne lu yàlla tere la te maanaam merum yàllaa ngi ci moo tax borom subhanahu wa taala di wax lu bari bari fattaqullaha wa aslihu zaata baynikum muy na ngeen ragal yàlla te ngeen yëwanal seen diggante mu ne aay bii mi ngi wàccoon ci jamono ba nga xam ne sahaaba kiram ñu ngi wóote ci wàllu gazwatu Badr ca mang yéen ca jëlewul ak mel noonu borom subhanahu wa taala wàcc aay bi daal ne na ngeen yëwanal seen diggante ci wàllu ay tanazon moo xam xëccoo moo xam lu mën a doon rek ixtilaaf lu mën a doon rek terewul nag mbokk yi moom ku ne da ko war a sàmm te ku nekk tamit da ko war a dox kenn sañu ko yàq mu ne ngir yàqoo ci wàllu maanaam jullit yi leen nee na da yàq diina da yàq tamit àddina ku ne xam ne àddina guerre yu bare bari nga koy dégg ñu ko tuddee ay guerre civile muy ay nit ñu xeex seen biir boddkante xeet moo koy waral wala xool si réew ñu jëndal yépp am na ay guerre civile te li ko waral moom boddkante xeet ok te loolu maanaam yellul kon nit ki mën naa toog fii di xeeb loo xam ne mën naa taalum réew ndax mën naa jóge ci wax rek nga xeeb ko wala nga toog fi yaakaar ne sa nekku ci mën naa raam baax ci yow te ku ne xam ne réew mi ñu nekk muy réew Sénégal réew mu ndaw la moo xam ne daanaka ñëpp ay mbokk lañ ok ci wàllu dareet iman bi nag moom gën koo ëmb muy mbokk ci wàllu jullit ndax bu ñu nee réew moo xam ne 95% ci ay jullit la maanaam téeméer boo jël juróom-ñeent fukki ak juróom ay jullit lañ kon ko xam ne réewum jullit la donte xëy atte wuñ fa atte lislaam waaye réewum jullit la kon loolu ku ne xam ne dañoo war a bàyyi fële ay xeet bàyyi fële ay tarixa bi laa bokk wala tarixa bi laa bokk waaye ñu jël li nga xam ne moo ñu boole te mën ñu ko séddoo muy lislaam ñu bokk gëm yàlla
bokk gëm yonent salaam bokk gëm mboolem ponk yi nga xam ne moom lislaam jàng te Sëriñ Tuubaa jàngale ko loolu Sëriñ Tuubaa wax ne falaa ta'atu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallah mu ne yow jullit bi amoo droit noonu amoo droit bañ benn koo xam ne dégg nga ci lam ne muy wax laa ilaaha illallah Sëriñ Tuubaa loolu jàngale kon bépp ko aju ci Sëriñ Tuubaa kon li mu la jàngal mooy képp koo dégg ci moom muy wax laa ilaaha illallah moo xam fu mu mën a bokk ci wàllu tariixa wala wàllu mbokk yow sañoo ko noonu ñëpp maasee def noonu ñëpp dañuy maasee maanaam nekk ay mbokk ñëpp dañuy maasee soppante bëggante insha Allah taala bokk na ci hadis bi nga xam ne yenn saa mu ngi lim yi nga xam ne day tax taxawaayu sarax mu ne maanu ci diggante ñaari ay nit yoo xam ne dangaa gis ne dañoo war a juyoo wala dañoo am jafe-jafe nga maanu seen diggante wax la cay dëgg àtte ca lay yoon te ku ne gis na nag suñu jamono yi ñu toll loolu dafa jafe daanaka parparloo moo ëpp ci réew mi parparloo kenn ku nekk soo waxee maanaam yaa ngi wax ca camp ba nga féete su ko defee la cay dëgg doo ko wax yaa ngi ci la nga xam ne rek maanaam yow moom nga jàpp ne lii kat mooy nekk nga ànd ak yu mel na nga xam ne léegi dëgg moom day daal mujj réer te léegi loolu ku nga xam ne maanaam doy na waar nit ki da ngaa war a taxaw ci dëgg lépp loo xam ne maanaam moom mooy dëgg nga taxaw ca waaye bu dee yow ñaar dañoo am ak réer wala yu mel noonu yow nga gën koo yàq néew ma defara nga gën ko yàq ci wàllu position yi ya ngay am su ko defee maanaam kee gën a gis boppam yooyu mbokk yi lu ñu war a bàyyi xel la naka noonu tamit ci wàllu mbokkoo ak dimbalante yonent sa wax ne bokk na ci maam nga dimbale sa mbokkum jullit moo xam ci daaba moo xam ci maanaam dimbali ko ci maanaam mu am ay jafe-jafe nga soutenir ko loolu lépp ci xeeti mbokkoo la naka noonu tamit baat bu teey kalima tayyiba tamit day taxawaayu sa sarax te loolu lépp day jëm ci wàllu mbokk jullit bi ñu jëlee si Ummu Kalsum bintu Uqba mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne déet di wax lu du dëgg déet di fen ci yëwanal diggante ay nit nga yéene ci yiw maanaam bokk na ci maam wax lu du dëgg ni mu araamee nga xam ne Sëriñ Tuubaa mu koy jàngal nit ki saa yu waxee lu dul dëgg maam nar wa day yéeg ba jot aras bu jotee aras daan ne man diw ak doomi diw moo wax lu dul dëgg borom subhaanahu wa taala wax yàlla rëbb ko malaaka yi rëbb ko borom bi digal malaikatul kiraam yi ñu bindal ko bàkkaar bi doon jabal Uhud kon fen du dansale kon bokk na ci yoon bi sansan bi ngi laaj ndax jullit dana nangam mu ne kay ndax jullit dana nangam waaye maa jullit moom du fen waaye bokk na ci li nga xam duñ ko jàpp wax lu dëgg mooy yëwanal diggante ay nit ay jullit wala ay nit ñu am jafe-jafe nga bëgg ko yëwanal tax nga dem cakkee ne ko yow kat kii nee na nangam moom kat nangam amul benn jafe-jafe nangam donte waxulu ko sax waaye nga demaat cakkee ne ko moom kat nee na nangam xëy na nangama tax waaye nee na ba yëwanal leen nee na loolu mën ñu koo tuddee nar moo tax mu ne laysal kaddaab allazii yuslihu bayna naas fa yanmi xayran aw yaqul xayran waaw loolu daal mooy su ko tuddee fenn kon da ngay gis ne kon ci martaba maanaam yi mbokkee la jullit wala yëwanal leen martaba am solo la kon mbokkoo ak jokk ko lu am solo la diina jiitu ci rawatina nag maanaam ci wàllu ba tey mbokk deret loolu lépp yàlla da koy laaj moo tax kenn sañta dog loolu moo tax borom bi ne wattaqullaaha allazi tasaaluuna bihi wal arham muy ragaleen yàlla mi nga xam ne ëllëg dana leen laaj ana nan ngeen sàmme woon mbokk yi na ngeen ko sàmme woon ëllëg danañu ko laaj waaw moom moo tax mu tàgg ñi nga xam ne la leen yàlla digal ñu jokk ko ñu ngi koy jokk wallaziina yasiluuna maa amara llaahu bihi an yusal mooy ñi nga xam ne la leen yàlla digal ñu jokk ko ñoom ñoo ngi koy jokk ñoom borom subhaanahu wa taala tàgg na leen waaw kay moo tax ci hadiis bi yonent bi daana képp ku gëm yàlla gëm bisu mujj ba nay teral ganam waaye ne képp ku gëm yàlla gëm bisu mujj ba nay jokk ak mbokk falyasil rahimahu wa man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyasil rahimahu kon loolu lu am solo loo xam ne lu ñu mat a bàyyi xel la ci hadiis boo xam ne maam ñu ko soloo ci Buxaari yi mu ne yonent sa yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne yow mbokk day dañ laa bind maam bi nga xam ne bind nañ ko wàcce ko ci àddina borom sax ne ko man wasalaki wasaltuhu wa man xatasuhu maam képp koo xam ne dalaa dog danañu ko dog ñun yàlla waaye képp ku ne jokk ñu jokk ko waaw tax loolu kon war si ko bàyyi xel ngir xam ne kon ak jaamu yàlla goo xam ne képp koo xam ne maanaam dog nga ko insha allah la cay fekk ci ay bàkkaar ak yu mel noonu dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi sallam laaj ko ne ko ana kan moo gën a yey ci ma ànd ak moom waaye yonent bi sallam ne ko ñi gën a yey ci nga ànd ak ñu àddina ummuka sa wajuru jigéen na waar ko suma ummuka topp sa wajuru jigéen doon nag suma baak topp sa wajuru góor waaye nag suma dinaag topp nag mbokku jege ñaale yi kon da ngay gis ne kon àndaale bi ci gën mooy li la gën a jege moo tax da ngay gis sax ci lislaam
yàlla bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko njëkk a wax mooy wa'anzir ashiratakal aqrabin kon loolu tamit ba day dugg rek ci xam ne maanaam ak bokk lu am solo war ko bàyyi xel baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ci wàllu maanaam manaafi' muy njariñ yi nga xam ne moom la jokkoo ci wàllu mbokkoo am ak dox ko ak maanaam yëwanal ko dafa am hadis boo xam ne Anas radiyallahu anhu moo koy nettali mu ne xool jël na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku bëgg yàlla yaatal sa wërsëg képp ku bëgg yàlla yaatal sa wërsëg waaye tamit ngi guddal saw fan mu ne boobaa na nga jokku ak mbokk mooy na nga yëwanal ak mbokk man ahabba an yabsuta lahu fi rizqihi wa yasalahu fi atharihi falaysa rahimahu muttafaqun alayhi kon loolu bokk na ci li waral kon gudd fan ak li waral wërsëgu yaatu kon mooy mbokkoo ak jokk ko ak yëwanal ko kon foofu la nga koy dégg kon mooy dog ak mbokk mën naa war a gàtt fan naka noonu tamit mën naa war a néew wërsëg mën naa war a gàtt fan mën naa war a néew wërsëg kon lislaam mbokk yi da ngay gis ne lépp loo xam ne digal na la ko rek dafa am ay njariñ yu ci nekk waaye tamit am ay lor yu ci nekk li mu la digal toujours njariñ ya cay nekk boo ko jëfee mu jariñ la waaye nag lor ya cay nekk soo ko defee lor ya gàllankoor la kon du caagin rek da nga koy bañ a def rek dara bañ la ca fekk waaye soo ko deful wala nga salfaañe ko ay lor moo la ca fekk lépp loo xam ne daal boo ko defee njariñ fekk la ca rek na la leer na boo ko deful wala soo ko salfaañe ay lor fekk la insha Allah taala moo tax ci benn xadis bi borom subhanahu wa ta'ala wax tamit ne képp koo xam ne maanaam yow mbokk jokk na la man yàlla ma jokk waaye képp ko la dogit ma dog man wasalani wasalahu Allah wa man xataani xataahu Allah mun muttafaqun alayhi kon loolu tamit maanaam képp ku dégg maanaam xadis yi da ngay gis xadisu rek loolu yoo xam ne dafa naa ne yàlla moom mooy buur bi nga xam ne mooy buur bi yërmande képp ku mu dog weneesu bi la taala yàlla ci yàlla musal te bokk na ci yàlla dog sa diggante moom mooy sababu dog mbokk ak mel ak yàqu te ku ne xam ne ne léegi bari na loolu comme ni ma ko waxee mooy ay waaso diggante ay waaso diw nang ak yu mel noonu te loolu lépp da ngay gis ne maanaam la mën a waral ci wàllu fitna mat naa sóoraal te mat naa bàyyi xel baax a baax. beneen xadis boo xam ne abi ayul Xaalid bin Zayd al Ansari moo koy nettali mu wax ne dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa bëgg yow Yonent bi nga xibaar ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee dana ma tàbbal àjjana te dana ma sorile sawara ne mu ne ko na nga jaamu yàlla te boo ko bokkaale ak dara nee na daan na ko na nga joxe azaka waaye nag na nga jokk ak mbokk anna rajulan qaal ya rasulullah axbarni bi amalin yudxiluni aljanna wa yubaaduni min annar fa qaal ta'budullah wa tu'ti zaka wa tasil rahim muy na nga jaamu yàlla waaye na nga joxe azaka na nga jokk ak mbokk kon ñoo ko bàyyi kon taxaatoo mbokk yi muy dogoo naka noonu tamit ak ay tabaaxut muy bañante ak ay façon yu mel noonu yëpp da nga gis ne l'islam dafa ñëw ngir dindi ko moo tax ci aaya bi borom subhanahu wa ta'ala maam di wax ne borom subhanahu wa ta'ala ñëw l'islam ñëw def leen ngeen nekk ay mbokk mu ne fàttaliku leen bi ngeen nekkee ci daanaka paxum sawara borom subhanahu wa ta'ala ñëw xettali leen génn leen ca l'islam ñëw génn leen mu ne na ngeen fàttaliku loolu moo tax mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waskuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa bayna asbahtum fa'anqazakum minha ala siratin fa'antum minha kasa yubayyinu lakum ayati la'allakum tahtadun comme ni mu ko waxee ci aaya bi fàttaliku leen maanaam na ngeen ngoo ci bu mu yàlla ngeen ñëpp te bu leen tàkkali ko te ngeen bàyyi xel ci ba ngeen nekkee ay noonu borom sax na ñëw génn leen ca ngeen nekkoon ci daanaka bundu sawara borom sax ñëw xettal leen ca kon loolu leer la loo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi al-karim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'anna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani